daje bi luñ ci jublu mooy weccoo xalaat ci université bu bees bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ci diwaanu Matam ci daje bi nag ñu fay ràññee commission consultative bi nga xamante ne moom la chef de l'État dénk liggéey boobulee ñu ngi fii ci Matam. commission consultative di xalaat ci université boobu noonu la war a mel noonu lañ ko gisee ñoom ndax dañ fay yaroo xam njàngum Fuuta jànge ci wala ñu gëstu ci duñu waa Fuuta rek ñëpp a ngi ci ñuy jàngale université ñu ci man université lay jàngale ba dañuy jàngale université waaye dañoo xam njàngum Fuuta ay daaray Fuuta li ñuy wax ay dudde Fuuta dañ ko xam ñu leen andi leen ci seen xalaat ndax ñu dimbali nguur gi ndax bu andee foofu université ñëpp nangu ko et mu jëriñ ñëpp moo tax moo waral ndaje bi. am nay ponk yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee waaye bëgg nañu université boobu mu nekk université bu référence. dañ ne université bi na sax ci ëllëg jëmale nag gannaaw suba uti gannaaw suba wala suba waaye na sax ci ëllëg suñu ëllëg moo tax ñu ne na nekk ñetti bërëb yu am doole ci bu ñuy wax histoire Fuuta ñu ne na am Ciloñ moo doon pays yu Fuuta capitale suñu mag ñoo ko defoon almaami yi Fuuta moo doon seen capitale keneen ki mooy Cheikh Souleymane Baal li gën a am doole ci histoire politique en Afrique Cheikh Souleymane Baal la mooy 18e moom lañu tuddee benn bi ay kii rek ay banqaas la rek mais benn université la ay banqaas la rek benn bi nekk Kanel benn bi Ciloñ bi nekk Dimantak mooy buntu Fuuta fa la Elimaan Boubacar nekkoon taxaw jàmmaarloog tubaab yi ne leen du ngeen dugg loolu yëpp day tax suñu démb xale yi bañ ko fàtte waaye nag ñu ngi jëm gannaaw suba. ginnaaw Matam commission boobu dina dem si yeneen région ñu ne dinañ def benn mémorandum bi nga xamante ne war nañ ko jébbal nguur gi.